salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki julliti mbokki talibi comme ni leen ko waxe man rek mu melni mbolo mi ngi ni fi ba ngay egg juma ju tedd ja juma cheikhul khadim ji mbolo mu fess del la mbolo mu fess del la ba fi ba ngay ag ancien garage itam mbolo mu fess del la lepp rek bayiko ndiarem ci liggey bi nga xamne moy liggey mam cheikh ibrahim fall bi di wa kat señ amdi khadifa ibnu cheikh serif azan fall naru kawsara